bismillahi rahmaani rahim mbokki asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki ñu del siwaat ci seen yóbbalu bis bi niñ leen ko baaxoo defal ci bis bu nekk ci waxtu wi ngeen ci ànd ak seen mbokk Abdul Ahad Diop sëriñ daara. mbokki tey la talaata tombeek juróom-ñeenti fan ci weeru rakkaati gàmmu ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñett ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppook fukki fan ak ñeent ci weeru tubaab ci weeru décembre atum 2021. mbokki tey di juróom-ñeenti fan bokkul ci lim yi fàtt bis bi tam rafet na kon lépp rafet na ci. bu dee bisub talaata bi liñ ciy tërët rek wattandiku mooy ku ci ñëw mbaa ku ci daloo mbaa ku ci watu kon mbokki talaata deesu ci watu. bu dee suba ak jàmm mi ngi war a dajeek àllarba war a tombeek fukki fan ci weeru rakkaati gàmmu. mbokki suba di fukki fan di àllarba dajewut ak lim bu fàtt bis bi tam rafet na kon moom itam lépp rafet na ci. lépp lu ci waay bëgg a def ci lu baax mën na ko cee def te ñaan sunu borom defal ko ci barke ndax lim bi mu dajeel di fukki fan suba fattul. bu dee àllarba ji suba ak jàmm liñ ciy tërat rek wattandiku mooy ku ci tàggoo tukki mbaa ku ci sangu. kon àllarba mbokk yi deesu ci sangu deesu ci tàggoo tukki deesu ci watu. bisub àllarba liñ ci gën a taamu ko ci def mooy ku ci tàmbali dara mbaa ku ci sanc mbaa ku ci daloo. waaye liñ ciy tërat rek wattandiku daal mooy watu ak sangu ak tàggoo tukki àllarba ju nekk. gannaaw loolu mbokk yi ñu ñëw ci seen yóbbalu bis bi. mbokk yóbbal bi liñ ciy waxtaane tey mooy feebaru asma li koy faj. feebaru asma mbokk yi bu dalee nit mën na koo sonal lool. dafa am ñoo xam ne asma bi ci dënn bi lay ne am ñoo xam ne asma bi ci bopp bi lay nekk. waaye bu mu ci mën a doon rek kum ci dal rek yii ñuy bëgg a wax nga moytu ko boole kook nag di faju ndax sa jàngoro nga xam la muy bañ di ko moytu di faju dana yombal paj ma dana tax paj ma gaaw a wér. waaye nag sa feebar mi ngi bañ lii nga koy def di faju mu mel ni mën ngaa yéex a am résultat te fekkee ne la muy bañ ngay def. kon ki am diabète ki nu mu tuddati sax ki am asma liñ koy njëkk mooy tëndikuloo mooy tëdd fu xat wala mu tëdd cib néeg tëj fenêtre yi tëj bunt yi tëj lépp rek mu ne ràpp loolu ki am asma na ko moytu. waaye ngelawul wante loolu foor bopp na ko moytu su ko munta ñàkk taal na ko yemale. na moytu itam ndox mu sedd guyu ki am asma ndox mu sedd guyu na ko moytu. na moytu itam saxaar cuuraay mbaa saxaaru togg mbaa lu mel ni xeeti tux ak saxaar yooyu. waaye na moytu itam ab lay ak poussière bu bari loolu yëpp rek mu mel ni ki am asma loolu baaxul ci moom na moytu yooyu. kon ñu ñëw ci saafara si mbokk yi. xam naa ñu joxe ci ñaar rek li koy saafara bari na waaye ñu joxe ci ñaar rek ki am asma dañ koy wax ni su ko mënee na wut lem piir ak xabatu sawda piir boo ko defee benn bu ci nekk suba ak ngoon mu ci jël kudd. suba mu jël ci kudd ngoon mu jël ci kudd. bu jëlee ci lem piir gi noonu xabatu sawda bi noonu. wala bu fekkee loolu dana ko jafe na wut xobi xottu butéel ak xobi gajaanga benn bu ne mu am ci ngëpp baaxal ko ci 1 litre ndox di ko naan suba ngoon. loolu itam mu mel ni baax na ci ki am asma muy xottu butéel xob yi ak xobi gajaanga wala lem ak xabatu sawda yi bu mu ci am rek baax na waaye bu mu ci def rek day bàyyi ba ca des. su fekkee daa def lem ak xabatu sawda na bàyyi xottu butéel bi ak gajaanga bi. bu defee gajaanga bi ak xottu butéel bi bàyyi lem bi ak kii bi kon benn bi rek lay jël incha allah mooy tax mu xam ban moo ko faj mooy tax mu xam résultat bi daal. di fàttali mbokk yi yóbbal bi mën ngeen koy am ci Xelcom Matin seen site bii di Xelcom Matin ku fa dem mu mel ni yóbbal yi ñu defal ay weer ci ginnaaw soo fa demee na nga ko fa fekk. yenn say mbokk yi dañuy faral di laaj yóbbal yi jàllan te fekk ne mu rëcc ñu kon xam naa yóbbal yi jàllan ku ko soxla
soo demee ci seen bii di Xelcom Matin ci YouTube bi mu mel ni da nga ko fa fekk yóbbal boo ci bëgg rek boo fa demee incha allah boo ko tàppee rek da nga ko fa fekk incha allah. ñuy jaajëfal bu baax a baax suñu xarit bi ñu ci jàppale di ko tasaare ci foofu muy Seydina Ousmane Sourang kon ñu ngi koy siyaar baax di ko jaajëfal baax a baax ci liggéey bi ak mboole mbokk yi nga xam ne ñu ngi jël yóbbal bi di ko tasaare ci yeneeni barab ba mbokk yi di ci mën a jariñu ñu ngi leen ci sant bu baax a baax di leen gërëm wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërë ngeen jëf.